أعوذ بالله السميع العليم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonentem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wàccee ku ci nekk wàccuwaayam di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy siiwut ci suñu chaîne bi di 3B TV di jéggal it ci géej gi nga xam ne géej nañ ko ci def ay vidéo waaw topp liggéey bi rek ak xat-xatu àll tey ñu amoon mbégte ñëw ci benn secret boo xam ne am na ci mbokk muñ ko doon laaj ñu ne nañ ko dugal ci YouTube bi rek bu ko defee ñëpp jëriñu ci muy kaaraange nit koo xam ne bëgg na mucc ci pexey nit ñi bëgg mucc ci pexey seytaane bëgg mucc ci pexey jinne am na ci secret boo xam ne bu ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla noonu lu ñu bon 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 dana mucc ci seen làmmiñ fekk moo ngi takkoo li nga xam ne mooy liñ koy bëgg a wax nii balaa boobu ñu leen di ñaan yéen ñi nga xam ne abonné woo leen ci chaîne bi ngeen a abonné te it ngeen di laal j'aime yi te it di ñu dimbalee partager vidéo yi ndax loolu rek lañ leen laaj ñu leen xaalis laaj ñu leen dara waaye ngeen di ñuy partager vidéo yi ñëpp di ci jëriñu incha allah loolu it ñoo koy sàkku ci yéen di wax ne it ñi nga xam ne soxla nañu ndomba tul yi incha allah wala jaaro bayre yi ak dem ci gàllaaj yi nga xam ne yàlla daan la musal ci maanaam lu mel ni ki ay gàllankooru jëflanteeg yoon waaw bu ko defee incha allah yooyu it dañ ci yëngu incha allah léegi liñ leen di jox tegtal bi ñu leen di jox muy tegtalu kaaraange boo xam ne kaaraange bu am solo la lool bu fekkee ne nit ki yëg na ci yaramam wala moom lay jàmbat dafa yëg ci yaramam lu mel ni ki ay xat-xat bu fekkee ne nit ki dalay jàmbat lu mel ni ki ay def-def ci yaramam ay def-def wala yaram wu naqari lool wala muy faral di mer te du xam lu ko def du xam sabab bi dégg nga loolu seytaane dana ko def yaram wu tilim maanaam ay liggéey ci yaram dana ko def yooyu yëpp wala nit ki yaakaaram di tas lu bëree bëri wala muy seet lu nekk lu mu yor lu mel ni ki ay assiette ak ay kaas de koy faral di rëcc di toj wala mu koy fël yu mel ni ki yooyu dégg nga wala muy faral di gént yoo xam ne dafa nekk ci ay armeel dégg nga wala lu mel ni ki di gént ay xaj ay nag yu mel ni ki yooyu nga xam ne yooyu yëpp ci alalu seytaane la bokk bu fekkee loolu day dal nit ki fexeel nga dimbalee ko lii wala nit ki may dégg te mun a bind da ngay bind laa ilaha illallah muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illallah muhammadan rasulullah xam nga laa ilaha illallah yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na kàddu gi gën ci liñ ma jox man ak yonent yoon yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah nga teg ci muhammadan rasulullah nga bind ko moom laa ilaha muhammad rasulullah 360 xam nga année bi at bi 360 jours la moom ngay bind mooy dawrul fulki yi moom ngay bind li nga xam ne mooy laa ilaha illallah muhammadan rasulullah 360 boo paree nga bind ayatul kursi 24 mooy 24 heures waaw laa ilaha illallah muhammad rasulullah 360 ayatul kursi 24 nga xam ne ayatul kursi mooy seydil ayat mooy sangu aaya yi boo ko defee nga def ko ci ab siwo bu rëy doo ko sangoo nag danga koy jàppee di ci jàpp di ci naan waaw heure boo xëyee jàpp ci naan ci heure balaa ngaa tëdd it jàpp ci naan ci wallahi lazim képp ku ko def da nga yëg ab maanaam oyof lool ci sa yaram macha allah ñuy ñaan ngeen partage vidéo yi nag dimbali ci jaamu yàlla yi salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu